dana tee mën a woor lu ne wéradi gi wala kii nàmp googu nag borom xam ne dañuy wax ne bu fekkee ne sàggan moo tee mu fay ba koor gi del si bu fekkee sàggan moo ko te mu fay lam amee woon ba koor gi del si waat maanaam te ngant lu wëralu ko kooku moom boobaa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar lu suñu borom wax maanaam da ngay fay ëmb ak kuy nàmpal ñoom ñaar daal ku ci amee bor ci koor gi ngir ëmb bi wala ngir nàmpal bi sub ko te fayoo ko loolu da nga war a lele mooy bi seet da ngay génnee ci li waa dëkk bi nga ne rek lañu ëpp lu ñu dunde nga seet miskin ko aajowoo te amut lu mu dunde xëy na yaakaaru ko fenn nga jox ko loolu nag cosaan li mooy xadiisu sayidna Abu Hurayrata radiyallahu anhu di nekk ci daara Qutni moo ko net li wax ne maanaam dafa am ku sàgganoon ba koor gi del si wurut ba koor ga del si ñu laaj ko loolu lu ci àtte mu ne day woor wi te bu noppee nag buy woor bis bu ne mu joxe benn miskin mu jox miskin maanaam mu leel benn miskin waaw foofu nag borom xam-xam bi am na njëg teqale ndax am na ñu wax ne maanaam leel miskin boobu ci kii nàmpal la war waaye ki ëmb moom warul ci moom am na ñu wax loolu ndax dañu jàpp ne ëmb xeetu wéradi la xeetu wéradi la comme ni nga xamee ne góor gi nga xam ne dafa màggat ba mëntuta woor kooku sopp nañ mu lele bi seet mu joxe maanaam leel benn miskin comme noonu ko wax libre boobu mu jox ko benn miskin waaye nag kooku ba tey dañ ko sopp rek waaye aggul ci war borom xam-xam yi nag dañuy teqale dañuy wax ne ki nga xam ne wéradi moo ko teewoon a woor mu sàggan itam bu wér a wér wala ki nga xam ne mooy nàmpal ñoom ñaar lañu ñoom la war ci ñoom bi seet ñu joxe li wër am na teqale daal kon ki sàggan daal mooy ko xam ne amul benn ngànt rek bu fekkoon da ngaa dem ba weeru barax lu ñëw ba ñaar fukki fan ak juróom te juróomi fan rek nga amee woon ko itam boobaa fi ne bu fekkee ne am nga ngànt lu wér nga xam ne tey dafa gis baax wala mu feebar wala mu tukki fi nga xam ne yéene woon naa woor juróomi fan yi moom waaye dafa am ngànt lu wér lu dal ci kawam kooku duñ ko jàpp ko sàggan fi ne kooku fi ne leele waru ko bu weeru koor wi jàllee buy fay du joxe dara waaye bu fekkoon fàtte moo ko waral nga xam ne daa fàtte kooku dañ jàpp ne ku sàggan la ba tey bu weeru koor wi jàllee buy woor faw bi seet mu joxe benn mudd mooy benn libre moo xam la waa dëkk bam ne ëpp lu ñuy dunde rek loolu ci la koy génne waaw bu ko defee itam bu fekkee ne benn weer rek benn weeru koor at rek moo fi dox ak ñaari at ak ñetti at ak fukki at ñoo ci yem maanaam bu koy fay itam bu fekkee càggante ko waral ci lu benn ngant maanaam li mu war a joxe benn mudd boobu rek lay joxe libre boobu rek lay joxe du ko yokk nekk noonu itam maanaam bis bu set benn miskin ngay jox ab mudd te mooy genn wàllu kilo xaaju kilo daal 430 grammes waaye loolu daanaka loolu mooy xaaju kilo mooy libre daal nekk noonu sañoo jël nag moom libre yu baree bari joxandoo ko benn miskin nekk noonu sañoo jël itam libre bi itam séddale ko ay miskin dañoo bëgg bis bu set rek nga jox benn miskin bu la neexee boo tàmbalee fay rek di def bis bu set nga génne bu la neexee nga bàyyi ba fay ba noppi génne ko bu la neexee ci biir fay gi itam nga dajale lépp génne ko maanaam noo ko def baax na nga kon daal noonu ay kenn ku ne daal miskin bu ne da nga ko jox benn mudd benn libre bu fekkee ne da ngay waaj a fay itam ba dogu ci itam nga xam ne moom fekk na mu war la itam moom li nga war a joxe nga xam ne koor gi jàll na te faaw nga fay fi ne nii te kii na loolu ba tey boo mën nga koo joxe ci booy tàmbali rek waaw kon loolu daal mooy gàttal gi
da ngi jégalu bu baax a baax. waaw soxna si nga xam ne mooy laaj ndax ci tollub diggante ba tee koo woor koor gi yàlla dogal bu koor gi weesu ba delsiwaat xëy na ba delsiwaataat te taxul mu fay kooku nan lay fayee loolu nag liñ ko njëkk a wax mooy am na teqale mooy su fekkee ne danga am ngànt ci biir koor gi moo xam ak wéradi moo ko sabab wala ëmb wala nàmpal wala màggat yooyu yëpp dañ la may dana tee mën a woor léegi nag bu dee ñett yi ma njëkk a wax lu ne wéradi gi wala kii nàmpal wala kii ëmb ñooñu moom ginnaaw ba bu koor gi jàllee te ñu mën ko dañuy fay léegi fay googu nag borom xam-xam dañuy wax ne bu fekkee ne sàggan moo tee mu fay ba koor gi delsi bu fekkee sàggan moo ko te mu fay lam amee woon ba koor gi delsiwaat maanaam te ngant lu wëralu ko kooku moom boobaa dafay fay ba noppi boole ci lele nag day fay boole ci lele fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar lu suñu borom wax maanaam da ngay fay waaye am na feneen wax ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakina mooy lele gi foofu loolu sayidna Abdullah ibnu Abbas ci xadis bi imam Abu Dawud net li sunan Abu Dawud dafa wax ne mu ngi jublu ku ëmb ak kuy nàmpal ñoom ñaar daal ku ci amee bor ci koor gi ngir ëmb bi wala ngir nàmpal bi su koor gi weesoo da nga ko war a fay boo ci sàgganee nag ba koor ga delsi te fayoo ko loolu da nga war a lele mooy bi seet da ngay génne liibar mooy xaaju kilo rek ngay génne ci li waa ëpp waa dëkk bi nga ne rek lañu ëpp lu ñu dunde nga seet miskin ku aaja woo te amut lu mu dunde xëy na yaakaaru ko fenn nga jox ko loolu nag cosaan li mooy xadisu sayidna Abu Hurayrata radiyallahu anhu bi nekk ci daara Qutni moo ko net li wax ne maanaam dafa am ku sàgganoon ba koor gi delsi wóorut ba koor ga delsi ñu laaj ko loolu lu ci àtte mu ne day wooru wi te bu noppee nag buy woor bis bu ne mu joxe benn miskin mu jox miskin maanaam mu leel benn miskin waaw foofu nag borom xam-xam bi am na njëg teqale ndax am na ñu wax ne maanaam leel miskin boobu ci kii nàmpal la war waaye ki ëmb moom warul ci moom am na ñuy wax loolu ndax dañu jàpp ne ëmb xeetu wéradi la xeetu wéradi la comme ni nga xam ne góor gi nga xam ne dafa màggat ba mëntuta woor kooku sopp nañ mu lele bi seet mu joxe maanaam bi leel benn miskin comme noonu ko wax liibar boobu mu jox ko benn miskin waaye nag kooku ba tey dañ ko sopp rek waaye aggul ci war borom xam-xam yi nag dañuy teqale dañuy wax ne ki nga xam ne wéradi moo ko teewoon a woor mu sàggan itam bu wér a wér wala ki nga xam ne mooy nàmpal ñoom ñaar lañu ñoom la war ci ñoom bi seet ñu joxe li wër am na teqale daal kon ki sàggan daal mooy koo xam ne amul benn ngànt rek bu fekkoon da ngaa dem ba weeru barax lu ñëw ba ñaar fukki fan ak juróom te juróomi fan rek nga amee woon ko itam boobaa fi ne bu fekkee ne am nga ngànt lu wér nga xam ne tey dafa gis baax wala mu feebar wala mu tukki fi nga xam ne yéene woon naa woor juróomi fan yi moom waaye dafa am ngànt lu wér lu dal ci kawam kooku duñ ko jàppe ko sàggan fi ne kooku fi ne leele waru ko bu weeru koor wi jàllee buy fay du joxe dara waaye bu fekkoon fàtte moo ko waral nga xam daa fàtte kooku dañ jàpp ne ku sàggan na ba tey bu weeru koor wi jàllee buy woor faw bi seet mu joxe benn mudd mooy benn livre moo xam la waa dëkk bam ni ëpp bu ko defee itam bu fekkee ne benn weer rek benn weeru koor at rek moo fi dox ak ñaari at ak ñetti at ak fukki at ñoo ci yem maanaam bu koy fay itam bu fekkee càggante ko waral ci lu benn ngant
maanaam lim war a joxe benn mudd boobu rek lay joxe libre boobu rek lay joxe du ko yokk. nekk noonu itam maanaam bis bu set benn miskin jox ab mudd te mooy genn wàllu libre genn wàllu kilo xaaju kilo daal 430 grammes waaye loolu daanaka loolu mooy xaaju kilo benn miskin. nekk noonu sañoo jël itam libre bi itam séddale ko ay miskin dañoo bëgg bis bu set rek nga jox benn miskin nga bàyyi ba fay ba noppi génne ko bu la neexee ci biir fay gi itam nga dajale kon daal noonu ay kenn ku ne daal miskin bu ne danga ko jox benn mudd benn libre. bu fekkee ne da ngay waaj a fay itam ba dogu ci itam nga xam ne moom fekk na mu war la itam moom bi nga war a joxe nga xam ne koor gi jàll na te faaw nga fay fi ne nii te kii na loolu ba tey boo mën nga ko joxe ci booy tàmbali rek ngok kon loolu daal mooy gàttal gi da ngay jégalu bu baax a wax. waaw soxna si nga xam ne mooy laaj ndax ci toolub diggante ba tee koo woor koor gi yàlla dogal bu koor gi weesu ba delsiwaat xëy na ba delsiwaataat te taxul mu fay kooku nan lay fayee. loolu nag liñ ko njëkk wax mooy am na teqale mooy su fekkee ne danga am ngànt ci biir koor gi moo xam ak wéradi moo ko sabab wala ëmb wala nàmpal wala màggat yooyu yëpp day na may dana tee mën a woor. léegi nag bu dee ñett yi ma njëkk a wax lu ne wéradi gi wala kii nàmpal wala kii ëmb ñooñu moom ginnaaw ba bu koor gi jàllee te ñu mën ko dañuy fay. léegi fay googu nag borom xam ne dañuy wax ne bu fekkee ne sàggan moo tee mu fay ba koor gi del si bu fekkee sàggan moo ko te mu fay lam amee woon ba koor gi del si waat maanaam te ngant lu wëralu ko kooku moom boobaa dafay fay ba noppi boole ci lele nag day fay fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar lu suñu borom wax maanaam da ngay fay waaye am na feneen wax ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakina mooy lele gi foofu loolu sayidna Abdullah ibnu Abbas ci xadis bi imam Abu Dawud net li sunan Abu Dawud dafa wax ne amee bor ci koor gi ngir ëmb bi wala ngir nàmpal bi su koor gi weesoo da nga ko war a fay boo ci sàgganee nag ba koor ga delsi te fayoo ko loolu da nga war a lele mooy bi seet da ngay génne libre mooy xaaju kilo rek ngay génne ci li waa dëkk bi nga ne rek lañu ëpp lu ñu dunde nga seet miskin ku aajowoo te amut lu mu dunde xëy na yaakaaru ko fenn nga jox ko loolu nag cosaan li mooy xadisu sayidna Abu Hurayrata radiyallahu anhu bi nekk ci Daaraqutni moo ko net li wax ne maanaam dafa am ku sàgganoon ba koor gi del si wuurut ba koor ga del si ñu laaj ko loolu lu ci àtte mu ne day woor wi te bu noppee nag buy woor bis bu ne mu joxe benn miskin mu jox miskin maanaam mu leel benn miskin waaw foofu nag borom xam-xam bi am na njëg teqale ndax am na ñu wax ne maanaam leel miskin boobu ci kii nàmpal la war waaye ki ëmb moom warul ci moom am na ñu wax loolu ndax dañu jàpp ne ëmb xeetu wéradi la xeetu wéradi la comme ni nga xamee ne góor gi nga xam ne dafa màggat ba mëntuta woor kooku sopp nañ mu lele bi seet mu joxe maanaam leel benn miskin comme noonu ko wax libre boobu mu jox ko benn miskin waaye nag kooku ba tey dañ ko sopp rek waaye aggul ci war borom xam-xam yi nag dañuy teqale dañuy wax ne ki nga xam ne wéradi moo ko teewoon a woor mu sàggan itam bu wér a wér wala ki nga xam ne mooy nàmpal ñoom ñaar lañu ñoom la war ci ñoom bi seet ñu joxe li wër
am na teqale daal kon ki sàggan daal mooy koo xam ne amul benn ngànt rek bu fekkoon da ngaa dem ba weeru barax lu ñëw ba ñaar fukki fan ak juróom te juróomi fan rek nga amee woon ko itam boobaa fi ne bu fekkee ne am nga ngànt lu wér nga xam ne tey dafa gis baax wala mu feebar wala mu tukki fi nga xam ne yéene woon naa woor juróomi fan yi moom waaye dafa am ngànt lu wér lu dal ci kawam kooku duñ ko jàppe ko sàggan fi ne kooku fi ne leele waru ko bu weeru koor wi jàllee buy fay du joxe dara waaye bu fekkoon fàtte moo ko waral nga xam ne daa fàtte kooku dañ jàpp ne ku sàggan la ba tey bu weeru koor wi jàllee buy woor faw bi seet mu joxe benn mudd mooy benn libre moo xam la waa dëkk bam ne ëpp lu ñuy dunde rek loolu ci la koy génne waaw bu ko defee itam bu fekkee ne benn weer rek benn weeru koor at rek moo fi dox ak ñaari at ak ñetti at ak fukki at ñoo ci yem maanaam bu koy fay itam bu fekkee càggante ko waral ci lu benn ngant maanaam lim war a joxe benn mudd boobu rek lay joxe libre boobu rek lay joxe du ko yokk nekk noonu itam maanaam bis bu set benn miskin ngay jox ab mudd te mooy genn wàllu kilo xaaju kilo daal 430 grammes waaye loolu daanaka loolu mooy xaaju kilo mooy libre daal nekk noonu it sañoo jël nag moom libre yu baree bari joxandoo ko benn miskin nekk noonu sañoo jël itam libre bi itam séddale ko ay miskin dañoo bëgg bis bu set rek nga jox benn miskin bu la neexee it boo tàmbalee fay rek di def bis bu set nga génne bu la neexee nga bàyyi ba fay ba noppi génne ko bu la neexee ci biir fay gi itam nga dajale lépp génne ko maanaam noo ko def baax na nga kon daal noonu ay kenn ku ne daal miskin bu ne da nga ko jox benn mudd benn libre bu fekkee ne da ngay waaj a fay itam ba dogu ci itam nga xam ne moom fekk na mu war la itam moom li nga war a joxe nga xam ne koor gi jàll na te faaw nga fay fi ne nii te kii ne loolu ba tey boo mën nga koo joxe ci booy tàmbali rek waaw kon loolu daal mooy gàttal gi da ngay dégg lu baax a wax. waaw soxna si nga xam ne mooy laaj ndax ci toolub diggante ba tee koo woor koor gi yàlla dogal bu koor gi weesu ba delsiwaat xëy na ba delsiwaataat te taxul mu fay kooku nan lay fayee loolu nag liñ ko njëkk a wax mooy am na teqale mooy su fekkee ne da nga am ngànt ci biir koor gi moo xam ak wéradi moo ko sabab wala ëmb wala nàmpal wala màggat yooyu yëpp dañ na may dana tee mën a woor léegi nag bu dee ñett yi ma njëkk a wax lu ne wéradi gi wala kii nàmpal wala kii ëmb ñooñu moom ginnaaw ba bu koor gi léegi fay googu nag borom xam ne dañuy wax ne bu fekkee ne sàggan moo tee mu fay ba koor gi del si bu fekkee sàggan moo ko te mu fay lam amee woon ba koor gi del si waat maanaam te ngant lu wëralu ko kooku moom boobaa dafay fay ba noppi boole ci lele nag day fay boole ci lele fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar lu suñu borom wax maanaam da ngay fay waaye am na feneen wax ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakina mooy lele gi foofu loolu sayidna Abdullah ibnu Abbas ci xadis bi imam Abu Dawud nettali sunan Abu Dawud dafa wax ne mu ngi jublu ku ëmb ak kuy nàmpal ñoom ñaar daal ku ci amee bor ci koor gi ngir ëmb bi wala ngir nàmpal bi sub koor gi weesoo danga ko war a fay boo ci sàgganee nag ba koor ga delsi te fayoo ko loolu da nga war a lele mooy bi seet da ngay génne libre mooy xaaju kilo rek ngay génne ci li waa dëkk bi nga ne rek lañu ëpp lu ñu dunde nga seet miskin ko aaja woote
amut lu mu dunde yaakaaru ko fenn nga jox ko bu ko net li wax ni maanaam dafa am ku sàgganoon ba koor gi del si ba koor ga del si ñu laaj ko loolu lu ci àtte mu ne day wooru bi te moppee nag buy woor bis bu ne mu joxe benn miskin mu jox miskin mu leel benn miskin foofu nag borom fond bi am na njëg tàqale ndax am na ñu wax ne maanaam leel miskin boobu ci kii nàmpal la war waaye ki ëmb ba ñaar fukki fan ak juróom te juróomi fan rek nga amee woon ko itam boobaa fi ne bu fekkee ne am nga ngànt lu wér nga xam ne tey dafa gis baax wala mu feebar wala mu tukki fi nga xam ne yéene woon naa woor juróomi fan yi moom waaye dafa am ngànt lu wér lu dal ci kawam kooku duñ ko jàppe ko sàggan fi ne kooku fi ne leele waru ko bu weeru koor bi jàllee buy fay du joxe dara waaye bu fekkoon fàtte moo ko waral nga xam ne daa fàtte kooku dañ jàpp ne ku sàggan na ba tey bu weeru koor bi jàllee bu fekkee ne benn weer rek benn weeru koor at rek moo fi dox ak ñaari at ak ñetti at ak fukki at ñoo ci yem maanaam bu koy fay itam bu fekkee càggante ko waral ci lu benn ngant maanaam li mu war a joxe benn mudd boobu rek lay joxe libre boobu rek lay joxe du ko yokk nekk noonu itam mooy xaaju kilo mooy libre daal nekk noonu it sañoo jël nag moom libre yu baree bari joxandoo ko benn miskin nekk noonu sañoo jël itam libre bi itam séddale ko ay miskin dañoo bëgg waaw soxna si nga xam ne mooy laaj ndax ci toolub diggante sëñ Moustapha Bassirou bi saalu sëñ Moustapha Bassirou buntu bu ne am na ku fa ne ndax dafa am buntu boo xam ne kilifa yi fa la ñuy duggee sëriñ bi si boppam fa lay duggee buntu boo gaaw xam ne ñaar ñoo tolloo sekk laaj bee fi ne yeneen barab bi nga xam ne moo ci des mooy barab bi nga xam ne kuréel tey jàng am kilifa yoo xam ne xëy na ca barabu sëñ bi lañ daan ne waaye dañ leen di ormaale ñu nekk ci gannaaw kuréel bi ñeneen ñi ci des nga xam ne mbokki taalibe yeeg ñi nga xam ne woyof nañu woyofu mën a toog ci saal bi ñoom ñooy wër kuréel bi bu ko defee kenn ku ci ne fa nga war a toog ngay toog saal bi nag wax dëgg yàlla tuuti na tuutiwaay boo xam ne li fiy ñëw ci mbooloo bëgg a teewlu mashrab bi bari na waaye ñun dinañ ko organiser kenn ku ci ne dinañu wax ak yow ba nga xam ne mbaar mi nga xam ne fi la sëñ Modou si ne yor sécurité bi foofu itam am na ay kilifa yoo xam ne ñoom dañuy bëgg a yem ci mbaar mi duñu bëgg a dugg ci biir ndax buuxante bi ak xat-xataay bi xëy na ñoom du leen gënal am na mbokki daara ji itam ñi nga xam ne ñooy durus diwaan yi ak kaamil yi ñoom itam fa la ñuy ne organisation bi dañ koy trier à partir de ci bunt bu mag bi la ñuy tàmbalee di segg nit ñi kenn ku ci ne fa nga war a dem nga dem fa loolu nag waa GMI ñu ngi ciy jàppale goo xam ne li ñuy def ñun mënuñu ko ndax ñoom maanaam fépp fu public dem formation lañ def koo xam ne bi nu mu mën a demee ñoom seen professionnalisme may na leen ñu mën a dékku public bi te du am benn rëq-rëq loolu noonu daal la ñu organiser nga xam ne dañ ko ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yor fii ku mel ni Sidi Samb ak ku mel ni Pape Assane Diouf nga xam ne liggéey bi mu mucc ayib lay doon. jërëjëf Serigne Alioune Guèye xam naa ne beneen jataay dinañ koo gën a yaatal ndax aspect yi ñu war a wax yëpp ci wàllum sécurité bëri na waaye comme xataayu waxtu bi tam maa ngi ànd ak sama jëwriñ sama naataango sëñ Fallou Gallas Sylla kon dañ koy bàyyi moom itam mu doxal balaa Baye Massoura ñëw incha allah kon sëñ Fallou ñu ngi lay jébbal antenne bi. jërëjëf sëñ Ablaye Faye ci leeral yu am solo yoo nga xam ne taataan nga ko mu bàyyee ko ci waa sécurité liggéey bi rek la ñuy wéyal ñoo ngi ak Serigne Lamp Mbacke Serigne bi ñu gis ne ginnaaw tàkkusaan gu nekk da ngeen ñëw teewee jotaay bu am solo bi ngeen bokk ci njabootuk Serigne bi gis nañ yéen sax du ngeen dem ci salle bu mag bi waaye fii ngeen di toog ci bâche bi ànd kook ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk taalibe yi yan kàddu ngay yëkkati yoo xamante ni dana soññaat mbokk taalibe yi ci ñu gën a xam barab bi ak li nga xam ne moom moo di bëgg-bëgg sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi sant yàlla bu baax a baax ci at mi ñu ko fekkee waat ànd koog yéen ànd koog sëriñ bi di ñaan suñu borom gën a faqi fanam mu gën a gudd lool te ànd ak wér ànd ko ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim
man nag sama wax moom toujours dama koy jëmale ci yéen rek waa Hizbut Tarqiyyah maa di gën a santaat yàlla bu baax a baax a baax ci Serigne Touba ci Hizbut Tarqiyyah mi nga xam ne yàlla dogal na ne nii ñu def suñu kilifa gi moom lañ def Serigne Touba def képp ku nekk Serigne Touba waaye nii nga xam ne def nañ ko suñu kilifa gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax dafa dalal suñu xel bu baax a baax a baax a baax ni mu dalalee xelu sëriñ bi ndax lii nii ba sëriñ bi toogee si jotaay Serigne Touba bii ba mu ko xalaatee xalaat ci ni ñoom ñii la ko war a àndal mu mel ni ndigalu sëriñ bi mel ni ndigalu Serigne Touba nga xam ne li mel ni mënu woon a ñàkk ci yoone mel ni mënu woon a ñàkk ci liggéeyu koor gi ndax boobu Serigne Mountakha mi ngi doon nekk njaareem doon taxaw fulku ba ci nekku Serigne Moustapha Bassirou ba mu doonee Serigne Touba ba mu ñëwee xam ne doon Serigne Touba xam ne li mënut a ñàkk mu def ko mel ne lii mënut a ñàkk dafa mel ne lii dafa nekk tradition boo xam ne moo ko yoon wi judduwaale te loolu it pas-pas bi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah am nañ ko ak liggéey bu sell wi ak yar gi ak teggin gi ak taalibe gi ak nangu gi loolu yi rek tax liggéey bi rafet nii mu rafete nii damay wax ne barki démb damay wax ne man Hizbut Tarqiyyah dañ ma yëm ndax jamono jii ñu nekk ak Serigne Mountakha dafa mel ne waxtu woo xam ne ñi ngi jëfal Serigne Mountakha dafa mel ne dañuy jàpp ne tey jii mooy jëf ju mujj ji ñu war a jëfal Serigne Mountakha ndax pas-pas yi ñu ci àndee ak bëgg gi ñu ci àndal ak yéene ji ñu ci àndal ngir yéene ji ñu ko yéene rek nga xam ne waxtu woo xam ne ndigal ñëw na tey rek ndigal li dafa mel ne rek tey mooy ndigal li nga xam ne tey jii la ndigal li moom ndigal lu mujj loo xam ne moom la ñu war a liggéeyal Serigne Mountakha te loolu pas-pas rek moo koy waral waaye nag loolu it bu amee it ñu sant yàlla rek ñu sant yàlla it nañu sant it suñu Youssou Diop mi nga xam ne dañuy sant suñu aatu nag mi nga xam ne lii lépp moo ci xar tànku tuwéem ba li lépp am da wane ci dogg gu wér ak pas-pas gu wér bañul ko ci mere bañul ko ci bax ne liggéey bi daal lii sëñ bi ne woon liggéey bi bu mu laal suuf ci la nekkoon ba suñu Youssou Diop ñëw it nekk ca suñu Youssou Diop muy nit koo xam ne di mburit di taalibe di nit koo xam ne ku lewet la it ku jotale ndax foo ko gisee li nga njëkk a gis mooy ay bëñam ak reyam war na la ibbi na la xolam war na la liggéey bi sa liggéey bu maam la alal ji sa alalu maam la loolu it nag yéen ñi nga xam ne ci boppam yéen ànd ak moom it xoole ko jëriñ xoole ko Sëñ Tuubaa topp ko nangul ko loolu rek mu indi liggéey fi mu liggéey fii kon nag ñi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay di léegi ñaanal yàlla suñu borom nangul leen Sëñ Tuubaa gàttandu leen boppam ngeen yàgg ñu fekk fi sëriñ bi sëñ bi ànd ak yàgg ngeen ànd ak liggéey dañu dajee ngërëmul Sëñ Tuubaa ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm asalaamaaleykum. jërëjëf sëriñ Lamp Mbacke ci leeral yu am solo yooyu xam naa rek ci dañuy delluwaat remettre antenne bi ak ki nga xam ne moom moo di sëriñ Abdoulaye Faye ngir mu taataan yeneen kàddu yoo xamante ni day bàyyi ko ci yeneen kilifa présentement yoo xamante ni dana jël seeni kàddu rek laataa ñuy jox antenne bi ki nga xam ne moom moo di Serigne Mansour Seck. barakaatu ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp suñu programme fii ci kër Sëñ Touba gi di féete ci sowu jumaa ji muy programme bi ngeen xam al mashrabu saafi min al manbai shaafi muy liggéey boo xam ni njàngum xasida diggante 17h30 ba 18h30 ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na ko suñu borom may fan wu gudd ak may ko wér di ñaan ak muy doon liggéey boo xam ne danañ ko ànd ak moom ba keroog weer bi di mat incha allah tey nag di juróomi fan ci weer Ramadan ñi ngi fii ngir teewlu njàng mi nga xam ne waa Nour Daarayni bu Daara Dakar ci njiital Serigne Abdou Lahad Faye ñoom ñoo ko war a jàng ci biir salle bi ñooñu ngeen dégg ñuy jàng di xaar kilifa yi yegg si mooy kuréel Nour Daarayni bu Hizbut Tarqiyyah bu Bambey ndax xam ngeen ne liggéey bi yëpp waa Bambey ñooy ñi nga xam ñoonu lañ ko féetale niñ leen ko baaxoon wax tamit démb ba annoncé nañ leen ne danañ am programme boo xam ni bunt lay doon bu njagleel ci anglais ñu présenté li nga xam ne mooy liggéey bi jël benn bunt tam ci xasida yi dana am ci kanam tuuti seen mbokk taalibe seen am di jàmm di Serigne Malick Badiane dana ñëw pour présenter leen ko su ko defee buñ noppee danañ jël tamit ci arab muy sëñ Abdou Lahad Ñang dana ñëwaat yeggale bunt bi mu jëloon ci Jazbul Qulub kon ngeen xam ne programme bi niñ leen ko annoncé woon incha allah loolu la ñu fas yéene wéy ko kon ñu dem régie rek su ko defee bàyyi place bi ak ñi nga xam ne ñooy waa anglais incha allah ñu mën jublu ci liggéey boobu. yaa xayra dayfin ataa
Thank you so very much, Dean Mansour, for this opportunity given to us to say a few words about what's going on here at the residence Sheikh Ahmadul Khadim here in Touba, next to the great mosque of Sheikh Ahmadou Bamba himself. So every year, as you know, with the Murid community, with the support of Al-Muridiyya TV, Hizb ut-Tarqiyyah Daira, they organize, kind of get together to recite the panegyrics written by the Sheikh himself, Sheikh Ahmadou Bamba, to mention it. And then today, the chosen panegyrics is Ya Rabbi Bil Mustafa, which is a 7-verse poem, very short poem, but full of meaning, full of good deeds. So, and here we can mention some formal remarks. As far as the poem itself is concerned, we have a poem which has no title, and then this is done on purpose because the incipit is playing the role of the title in this poem. And then the very first, the second remark can be the length of the poem, as we said it a while ago. 7 verses. It's very short indeed, but it is very important, and then we recommend you, this panegyrics, Ya Rabbi Bil Mustafa. And then the third remark can be the context, or when did the Sheikh write this poem. And then it is said that it was written during a period of a pandemic, an epidemic which was causing very huge ravages, very huge damages to the community. And then it is said that those disciples, went to the Sheikh and then was asking him to help them take the better of that epidemic. And then in response to their solicitation, the Sheikh composed this poem, and we can notice that from the beginning of the poem, the very first words of the poem, he said, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." And then in our tradition, we know that this is a response to someone who already great you. So this showed that it was a solicitation from those sheikhs, and then the sheikh himself composed this poem in response to their solicitation to help them get rid of that epidemic. And then the first word of the poem are a kind of instruction sheet. When we talk about instruction sheet, when you buy a medicine from the pharmacy, you know there is an instruction sheet, meaning how to use this medicine. And then the sheikh himself said, I recommend these verses to you, which are a remedy, or a remedy for every illness, a protection against every enemy attempt. So that was, the aim of that panegyric, which is, I can mention it again, 7 verses. 7 verses put together can be, considered as a panacea. You know what a panacea is? When we translate it in our local jargon, we would say njafan. This is a mixture, a combination of different efficient medicine to come to get rid of a medicine to be healed from an illness. This is what we can notice is also the respect of the hierarchy. The Sheikh in his writings always respects that hierarchy. Allah subhanahu wa ta'ala got him and then his beloved master to mention the Prophet Muhammad, peace be upon him. The allow of the prayers is perceptible from the verse, the very first verse. In this respect, to the combination of the Sheikh combines decorum and scrupulous respect to the hierarchy, as I said it a while ago. And then Allah subhanahu wa ta'ala, first the Prophet Muhammad, peace be upon him, the second, and then he used what he called an apostrophe to mention the name of the Prophet Muhammad. He calls him Al-Mustafa, which is a beautiful name, and then he adds the descendant of Mudar, the intercessor of his community, both the Bedouin and the townfolks. This first verse is overloaded with consideration to his master, the Prophet Muhammad, peace be upon him. The second verse forms a pair with the first one, incorporates a particular punchline. Indeed, the Sheikh mentions, protect us all from all harm, meaning there is everything that can be a barrier between the Muslims and
and worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. Here, the configuration of the poem begins to emerge in verse 3. The outer combines continues saying, protects the community of the chosen one, the most poor, from all that is directed toward them. He did not mention here brotherhood, he did not mention a community, but the keeps Satan out of their ways forever. And then verse 5, it's not only until verse 5 that the Sheikh starts talking about disease. In these words, Rimham than disease. Abandoning the worship of Allah, Satan, any ill-intentioned person, and so on and so on. And it should be noted that the Sheikh reconciles illness with a note of hope. In these terms, he said, which brings security and happiness. And then in verse 6, he talked about quietude, which is also a kind of security and happiness. And the closing prayer in verse 7 is made up of resplendent words like prayer, blessing, purity, and peerless. So Mansour, as we can say it again, this poem is a set of different combination of different remedies to treat the Islamic Ummah. Thank you so very much again, and have a nice. barakaatu kon jërëjëf sëñ Malick Badiane ci présentation boobu nga doon def ci xasida googu di sant bu baax te di ñaan suñu borom gën a yokk man gi ci jataay almasharabu saafi bi nga xam ni ci turub Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké la ñu ko dajale suñu coono ñun ñëpp ngir taxawal ko di sant bu baax di ñaan li itam ñu wéyale ko nii ba keroog weer wi di mat su ko defee ñu fas yéene présenté leen programme bi nga xam ne tey waa kuréelu Nour Daarayni bu Tarqiya bu Dakar ci njiital Sëñ Abdou Lahad Faye mi jiite njàng mi ñoom moom lañ fas yéene jottali muy diggante xasida yi ak tamit daaj yi nga xam ci lañ ko nar jàng loolu moo waral ñu dalal kenn ci ñoom muy sëñ Salif Fall mu bokk ci kuréel gi ngir mu jottali leen programme boobu incha allah su ko defee bu ci kanamee tuuti danañ jébalaat kàddu gi waa ji nga xam ne ñooy def présentation bi ci arabe ngir ñu def ci liggéey boo xam ni dana doon liggéey bu mucc ayib kon du ma def dara lu dul jébbal kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Salif Fall su ko defee mu jottali leen programme bi incha allah sëñ Salif bisimilah. waaw asalaamaaleykum Baye Mansour ñoo ngi lay ziar bu baax di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew la di ziar ñaanu sëñ Mouhamadou Mountakha suñu borom dëggal ak ñoom te wéral ko kàttan ko ba dañ naan liggéey maanaam ñu yeggal ko sagom ñu ci àndal ñu waaye tam leen lay ñaanale suñu kilifa jëriñ daara bi Siñaatu Jaañ nga xamante ne lépp ginnaaw bi accès fii moom lu bari loo xam ne ko benn ci waar waaw wuute ko koy jooy ba tey di ñaan suñu borom doole wàcc yéen mën ci kawam foofu nekk gënal ko fi ñaan suñu jëw ni bi nga xam ne moo nekk suñu mission ñu ànd liggéey bi waaw kon bu fekkee programme bi nga xamante ne moom la ñu jàpp def prestation tey ci waa te mooy kuréel Nour Daarayni bu Dakar bokk na ci mooy bëgg nañu ubbi xasida gi ñuy wax lam yebbi mis na Moustapha ak sa xasida bi ñuy wax sa sahidali sawru siyaan nga xamante ne xasida bu ñu koy daaju suñu Basiru Seen nga xam xasida koor la bu noppee dinañ ci teg matlabu sifaay ak xasida inna laa samiun basira dañ ko jàng daaju sëñ Tafsir Diop bu ñu noppee dinañ ci teg xasida ak ahbatu fataha waa kër sëñ Masamba bu ñu noppee dinañ ci teg laa sakka annal Muntaxa sëriñ Bay Diop ñu tëjee ko xasida yaasa bi juudi bu sëñ Abdou Diop waaye li mooy li nga xamante ne bi moom lañ jàppaguma ñu présenté lee ci xam jërëjëf sëñ Saliou ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yooyu ci programme bi nga xam ne
incha allah moom lañ leen fas yéene jottali su ko defee ñu xam ne ñi war a topp ci njàng moomu kon mën nañ la bàyyi Sëñ Saliou nga wéyaat ndax kuréel gaa ngi lay xaar jërëjëf. kon loolu mooy programme bi ngeen xam ne incha allah moom lañ leen dégtal ren tey ji ci bisub juróomeelu fan ci weeru Ramadan fii ci kër Sëñ Tuubaa gi féete ci sowu jumaa ji incha allah liggéey lay doon boo xam ni saa su ne fuñ ci toll di ngeen ko xam may yëgle ne ci taxawaayu kuréel bii muy almashrabu saafi muy xew-xew bi almashrabu saafi nga xam ni kon ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké lañ koy defee ñëpp boole seen doole ñëpp boole seen xam-xam ngir def ko liggéey bu mucc ayib ngir rek am ci ngërëmal sëriñ bi defe naa ne loolu mooy li nga xam ne bu dee secret am na ci secret boobu la booloo gu ñëpp booloo ngir fas yéene def ko liggéey boo xam ni liñ ci bëgg yëpp dinañ ko ci am. Donc sans plus tarder nous allons faire une petite synthèse pour ceux qui nous suivent en français pour dire que vous avez suivi la présentation du Khassida Bihaq Wajhil Karim par Serigne Malick Badiane qui nous a fait une présentation en anglais et viendra ensuite une autre présentation de Jazboul Khouloub en arabe qui sera faite par Serigne Abdoul Ahad Niang. Et moi je m'en vais vous rappeler que le programme d'aujourd'hui c'est le groupe dénommé Nour Darayni de la Dar Hizbut Tarqiyyah de Dakar qui va se charger de déclamer les écrits du Cheikh devant le Khalife, devant les autorités. Et le courriel que vous entendez en train de déclamer dehors, attendant l'arrivée du Khalife et des autres autorités, c'est le groupe dénommé Nour Darayni de la Dar Hizbut Tarqiyyah de Bambey. Et vous verrez donc que c'est un relais permanent. Chaque jour, les courriels partent et viennent. Et c'est un programme bien ficelé par la Direction nationale du Conservatoire qui a à cœur, n'est-ce pas, de mettre en exécution ces recommandations faites par le Khalife à travers Mashrabou Safi. Donc, vous voyez également, il faut magnifier ce travail fait par tous les techniciens qui, dans un élan unique, se mettent à faire ce travail, à travailler d'arrache-pied pour que ce travail-là soit une réussite éclatante. Il faut magnifier également le travail fait par les forces de sécurité qui sont là pour veiller au grain, pour organiser les choses, mais qui sont un maillon important dans ce dispositif. N'eût été leur présence, beaucoup de choses peut-être allaient clocher, on ne le souhaite pas. Il y a également ceux-là qui s'affairent sur la technique. Nous avons parlé de ceux qui ont la charge de suivre l'électricité, l'aspect électrique. Il y a ceux-là qui sont dévoués à la sonorisation. Il y a l'Internet. Il y a tous les aspects de communication, les autres supports pour que véritablement la chose se passe et se passe bien. De ces chassidas que, n'est-ce pas, les courriels rivalisent, n'est-ce pas, de dextérité à les déclamer. Nous avons nommé tous ceux-là qui s'activent dans ce travail, mais pour qu'il n'y ait pas de couac, véritablement, il faut leur tirer le chapeau et prier pour tout le monde, mais particulièrement pour celui qui est l'instigateur de ce programme. Nous avons nommé Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, le Khalife général des Mourides, qui depuis une bonne 8aine d'années, n'est-ce pas, est à la tête de ce programme. Dès qu'il a accédé au Khalifa, c'est un programme qu'il a initié et depuis lors, évidemment, tout le monde met du sien pour que la chose soit une réussite. Les gens travaillent la main dans la main pour que véritablement ce vœu du Khalife se transforme en réalité. Voilà donc pour le programme d'aujourd'hui. Inutile de vous dire également que la salle est comble, archi comble, depuis la prière de midi, après la prière de Tisbar. Et il faut le mettre sur le compte, n'est-ce pas, de cette puissance des Khassaïd, de cet amour incommensurable que les gens éprouvent pour cette déclamation. Mais il ne faut être que, n'est-ce pas, heureux de cette situation-là, puisque cela va de pair avec le mois béni de Ramadan, mais cela se concilie allègrement avec le mois de Ramadan, parce que simplement, mais c'est un mois privilégié pour adorer Allah, la seule recommandation qui nous a été donnée, nous qui sommes des croyants, et qu'on puisse chaque fois faire en sorte que l'on remplisse notre besace de bienfaits par de bonnes actions, par des actions salutaires, par des faits et gestes qui sont en adéquation avec ce que Allah recommande de faire. Il faut le faire en toutes circonstances, mais il vaut mieux encore le faire pendant le mois béni de Ramadan, où volontairement Allah décuple tous les bienfaits qu'il a prévus pour ceux-là qui en sont des auteurs. Voilà donc pour le programme. Nous voyons donc
petit à petit s'approcher de la salle, et les représentants du Khalif. Et nous voyons donc ceux-là qui sont ses proches et ses lieutenants et qui sont là. Nous voyons donc Serigne Moussa Nawel qui est en train de descendre de son véhicule. Nous voyons Serigne Galas Kalsom qui est en train également d'arriver. Nous avons vu tout de suite Serigne Abou Mbaké, fils de Cheikh Mamadou Muntaka. Et c'est également tout un programme qui est là en train d'être fait. Et la voiture qui suit, nous le voyons, n'est-ce pas, avec ravissement, c'est le Khalif général des Mourides, Cheikh Mamadou Muntaka Mbaké. Son véhicule est en train d'arriver dans la résidence et il nous fait, n'est-ce pas, cet honneur incommensurable d'être toujours là et de décupler tous les bienfaits. Sa présence, n'est-ce pas, est une pluie de bénédictions pour tous ceux-là qui sont ici, qui le voient de leurs propres yeux, ceux-là qui le voient à travers la magie de l'Internet, mais dans un cas comme dans l'autre, tout le monde est bénéficiaire, et lui, à l'endroit de qui on peut convoquer les propos que le cheikh avait utilisés parlant du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, disant que son visage, son regard efface l'angoisse, et c'est pour que cette angoisse puisse être annihilée que tout le monde est là, que tout le monde est prêt à le regarder, n'est-ce pas, lui qui est radieux quand il est là en train de vivre ses khassaïd. Donc sans plus tarder, et nous n'allons pas, n'est-ce pas, être des gens qui vont commenter ce que vous pouvez voir de vos propres yeux. Nous voyons également Serigne Youssou et ses proches, n'est-ce pas, c'est ceux-là qui s'affairent, n'est-ce pas, avec lui dans l'organisation. Et sans plus tarder, nous allons rendre l'antenne et vous laisser vivre ces moments extraordinaires, ces moments incommensurables, ces moments à la limite immérités. Et sans plus tarder, nous vous laissons suivre cela.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجرا في برايا الصمد لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجرا في برايا الصمد مدى لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سماء يقود بالزاهي والغافل من أداه لله في كل زمن خدمته عن العيوب والزفاء والاستقامة وصفا وهبا لباك كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا خلق الدماء فوق كل رقبة منه استعار الغر كل من خبا محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل برأه البديع من خير جمال وصانه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد شهد لي شهر الصيام والربيع بحب ربي وسع المبيع هدد ربي كل من خلاني دليل باقي حبه أعلاني هدى الذين كفروا بغيظهم عاقل كفانهم أو بمكرهم ردني الله إلى معادي من ينفذ لي يسر كادي مدى لي المميت سرا يدفع مستدرجا قال هجاه ضلال ذي الهوى وسوء النفس سيقى لخير مع كل عفس عبر إبليس لغير سرمدا ترده من لا يزال صمدا نبي مع العبود والتوحيد ساق لخير من له جهود بعث من بارزني قبل زهر بكل من أبدى خلاه فارتخى شهد لي ربي
ربي بأني مؤمن ومسلم ومحسن ومدمن رافق لبدل الأسودا ولسواي زرزر الحسودا يشهد لي شهر صيام والربيع بحبي الله وزرزر المبيع يشهد لي شهر صيام والربيع بحبي الله وزرزر المبيع حمدا لمنزل الدنا ودائم ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الدنا ودائم ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن الله ثم على من حيث ما استطاع مرض يبرأ بلا بد وفاز بالغرض محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي العلاء محتاجة الأصحاب للشفاء هذا وإني اليوم ذو أوجاع مبتغيا العون المجيب الداعي وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ارفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمن رمضان العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمه معنا وتجاوز عنا وانزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شفاءك مكان الدائم ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان الشر وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل الغنى مكان الفقر وأنزل الشكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا عاجلا ونجهم وعافهم والتف بهم ولا تواخذهم بكسر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لضعف يسهروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح وأفداهم لأقبح القبائح فلا تواخذهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفعون يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا العيوب وأغرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين طرا لنا أخلا فنكفى ضرا واجعل المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى واجعل جميع العلماء عاملين واجعل جميع عاملين مخلصين واجعل جميع المخلصين زاهدين واجعل جميع الزاهدين ناصحين واجعل جميع الناصحين صادقين واجعل جميع الصادقين فائزين وأغرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وضيرا وأغرنا بحبهم لوجهك
وأغرهم بحبنا فنسلكا واجعل جميع إخوتي ونسبي في رحمة يوم اشتداد النصب واجعل لنا هنا وهنا حظا ذا غبطة تفضلا فنهزا وهب لنا مكارم الأخلاق مع التحابب بلا شقاق واجعل صغيرنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يعين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية واحمي وخذ وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيام بجاه خير من شفى الأمراض ووهب المرغوب والأغراض محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وآله مع الصحاب الكرماء ما أفلح المسؤول بالدعاء ووفي المريض باستشفاء يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الشفاء ودم عليه في المساء والصباح وأخلصا تنل شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى الحمد لله السميع والبصير نعم الحليم والخبير والنسير الحمد لله السميع والبصير نعم العليم والخبير والنسير ناديته سبحانه يوم الأحد فجادني بقل هو الله أحد نفيت جملة النصارى عني واهدي بتوحيدك يا ذا المن الأول الآخر والمغني الأحد الظاهر الباطن أنت يا أحد لك البرايا ولك الأفعال وأنت للذي تشاء فعال لك خطابي شاكرا وهاديا بما قضيت لي قريبا ماديا هب لي منازل النصارى ترى في جنة واستلم مني السرا شغلي يا باقي من لا تنفدوا ولانتقم من كل فان يصدوا منك أروم صرف ما توجه لي من أذى عني ورد من وجها يا من لديه الذل والنفو معا يا خير من دعا غريب سمعا عني يكف سرمدا كل ضرر واجعل مكاتبي من عن الشرر بين لي الذي علي يختفي بذكرك الحكيم حيث أختفي صدري نشرح سرمدا بالكشف في كل شيء يا بصيرا يشفي يا الله يا سميع يا بصير صل على من اسمه نسير رسولك الماهي وسلم يا أحد وليكن بقل هو الله أحد رسولك الماهي وسلم يا أحد وليكن بقل هو الله أحد رب العالمين مع الأمين والأمين والقدس روح الأمين ذكر القدير وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والقدس روح الأمين ذكر القدير
من
أسى سلامه الذي قد خلقا على الذي إلى الجنان أنقا لمن له خلق سكوره أبدا على الذي فوزي به قد أبدا الله موجود بلا ابتداء وإنه باق بلا انتهاء هو المخالق الغني الواحد وإنني مصدق لا جاهد أفتي له القدرة والإرادة والعلم والحياة سائفانا له تعالى سمعه والبصر مع الكلام وجنابه ينصر للقادر المريد وهو العالم توبي ولا ينهدي المسالم الحي والسميع والبصير والمتكلم له القصور أقلد التوحيد للإله مقلدا مدح النبي الله لوجه ربي أسأل الإله ولم يزل لغيري إله الهدى والهدى لبانا في كل سار معه في شعبان هب لي زورك مع الأيام يا من له فطري مع صيامي وجه لي الكرم والرضوان في كل شيء وقت الخطوان في مغفرة يغفرني فيها سواي تبصرا أمور وجهك الكريم كلما جنيت ولما لم يعلم ناديتك اللهم ذائقاني فليستجب بحرمة القرآن غصت برب الله من شيطاني وطيب الممر كالأوتان بالله رمت أبدل الإيمان وأبدل الإسلام والإحسان دعوت اليوم بحق الأعظم وكل شيء منه معظم ألا يوجه إلي مكرا ويزود الجنان ذكرا لو خطابي شاكرا لا شاكيا مساعدا لفضله وحاكيا لوجهك الكريم قد أخذت عنك كتابك وما نبذت أعطيتني ظاهرا وباطنا عبدا قديما في رداك خاتنا أعطيتني السماع والفنون علمتني الظاهر والمكنون يقودني الحقيقة المنورة إليك والشريعة المطهرة يرضيك عبدك الخديم أحمد لوجهك الكريم يا من يحمد الخلق والأمر بلا استثناء بالنفس ذو استغناء هو القدير والمريد والبصير والحي والسميع إنه النصير ملكني كتابه وأكتفي بذاك فالمحتى كفافا يكتفي خان لي الخيرات فانصرفت له عرفت بوجهه وهب لي كتابا وراثة لي مع الكتابا صرفت لله فؤادي والجسد كليتي ذا عصمة من الحسد يقودني الرحمن بالنصيحة وقادني الرحيم بالفصيحة نفعني الرحمن والرحيم وانقادني الإكرام والتحريم لله خالق الورى خطابي وبه يباين فرة الأخطاب
هبي لوجهك الكريم كرما منك بي أكون بسر الكرماء أنسيتني بشكر في ترابي تذكر الدفين في اغترابي لك نويت ما نوى الصحابة دللتني بك مع الكتاب عليك خادما بلا عتاب يقودني حب الإله والرسول لله والرسول مخلصا بسول نفع لغير الكفر والعصيان وشرك مون لم يزل ديانا جاني جمال باق لم يزل هما جاتي عن مكاره الأزل لو توجهت بذكر الحكيم عبدا لو به مرقي حكيم ولي الله وإني مؤمن ومسلم ومحسن وأدمن كذبت تائبا من المعاصي لله ناصحا لكل عاصي ربي رب الأرض والسماء وما بينهما وقد هداني الأقوما هدى إلهنا هو الهدى فلا أتركه ولا أرى مقفلا إلى إلهي دعوت بالإله منذ السنين وكفاني كل لا لو شكوري بعد حمد ماكسا لوجهي ولا أقول ناكسا كفى جنابي الجلال الكريم وزردا وسور لا عليم على نني ما كان كالأحجار نفى البلاد للمقيت الجاري فر لغير جهة الشيطان وسين للممر والأوطان رحمتنا فدرري من كفروا روما دفع من لم يكفروا وجوه جملة الهادي كالقلوب لغير يلتهت بسوء ساحني نبى لغير جهتي من خلقا كل أذى بالملتقى وأطلقا نبى لغير جهتي من خلقا كل أذى بالملتقى وأطلقا لا شك أن المصطفى رئيس لمن لجملة الورى روس أحمد ربي مع شكر سرمدا على النبي والرسول أحمدا أحمدنا المختار على العرباء ورفعنا جماعة الغرباء لأحمد المختار ما للأنبياء وهم بنسبة له كالأصفياء إن خوارق ابن عبد المطلب عن أولياء الأمة ليس تنسليم هبات أولياء أمة النبي لم يهوها إلا رسول أو نبي إن طريقة رسول الله هي التي تورد الإلهي لم يكن في الماضي ولا في الحال مثل النبي المقيم الحالي لم يكن في المال مثل المقتفى إسفاق إلا الله كل مقتفى أحمدنا المختار فاق الأولين والآخرين وهو زين الأكملين أنا لذو العرش النبي القليل سرا به كان يكسر القليل لأحمد المختار ما ود الجميع على الأنبياء والرسل من فضل السميع ليس يرى رأي النذير المجتبى في من لهم سيادة مع اتباع أفهم كل جاهد لم يشكرا أفهم كل مؤمن لم ينكرا
هو الذي على طول الأخيار ذوي العلا القدم باختيار واجاني جزاء ربي وجزاء خير الورى فيما كتبه رجزاء لبان أن الله لا رب سواه والكون كله له وما حواه الله جل وعلا الإله الأحد الذي بدت علاه نفع لغير جرة الشيطان لطيب الممر والأوطان عنه رديت مؤمنا ومسلما ومحسنا فارقت من لم يسلما بادرني جزاء توحيدي لدى من أشركوا قبل ونلت البلدا دعني الصفاء والأمان إلى شكور من هو الرحمن أحمدنا خير إمام تبعا من يطلب الله الذي يعطي سعان لربي الفتح عبادا هذا له من قاد بالعبادة لم يكن في أقواله وليس في فعاله مفضول أقواله تصلح كالأفعال أقواله تدعو إلى المعالي أبى رسول الله أن ينتقم لنفسه وذاك ينفي النقما يقول في يوم القيامة أمتي فخير نفسي لأجل الأمة يقول أحمد إلى الجنات تابعوا غدا مع المناد أكرمه الله بما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن هو النبي والرسول والخليل نعم الحبيب والسبيل والدليل هو النبي والرسول والخليل نعم الحبيب والسبيل والدليل محمد صلى عليه الله اختاروا على عليه تسليما شكور يحمد لم يخلق الله له مثلا ولا يخلق والفضل ما تحولا صلاة ساكر العليم الباقي على ما النبي على الصباقي كل يا صلاة نبي وسلها أبدا وسلما على الذي تقصده لي سلما للمنتقى أوصل بلا انتهاء عني سلامي وزد نهائي هب لي رسول الله ما لا ينفد يا من به نال خير اكتب له حيث يكون مني خير صلاة وسلام عني لوجهك الكريم هب لي المنتقى بيا بسارات تدوم تنتقى دعائي استجبت لي فلتكفني جالب سهوة وجالب سنين قل لي بجود وكرم وليكن سعيدا يحترم يا الله يا أحد يا خير السماء صل بتسليم على ماء الكمال نافع آمني بنفر عن ضرر لوجهك الكريم واكفني الخلل وجهت كل غير منك خيرا يكثر وسل لي المنى بلا إفجار يا
الأحزان قبل اليوم وكل ما يجرني للوم رد لغير جهتي قبل الوصول لا الذي يسوني وما يسول هب لي سعادة بلا مواد ودونني عن نوي مانعادي ألنت للقلوب والأبدان صفيت للممر والبلدان لك الورى وجملة الأفعال ولم تزل بقادر الفعال كفيتني المستهزئين أبدا فلي فلاحا وسلاما مبدا أنلتني السماء والأمان إلا الورى سقيتني الزمان فررتني تفريح باغ المغني وبك ما وسيلتي أستغني رديت مؤمنا ومسلما ومحسنا كلي وقلبي علما وجه لخير سنبة الكفار ودونني بالموس عن أسفاري نفيت ما سال غير سرمدا فصليا على النبي أحمدا لا يتوجه لرب الله مني يسير من لغى الملاهي الله ربي ظاهرا وباطنا هدى قديما بالكتاب خادما عداني الذكر الحكيم الله مع الذي اختار اليوم الله لم ينف ما اختاره الله الاله غيري وللقاد بربي الاله اعطاني المؤتي بغير سلبي ما اختارني وجادني بالقلب هرب ابليس وكل حاسد الى سواي ما أنا لني من لم يزل ولا يزال إلى سواد انتهى الحكام ولفؤاد تنجلي الأحكام إلى سواد الريا يمنو الأمراء والله قلبي وجسمي عمرا لم ينه ما يسوني الحمد لله إلى سوانا الناس بترتيب له أنا خناس هدمت ما بنى وكل من جهد من الفئات قل هو الله أحد واجاني تأييد ذي الغيثوم في الشعر والنفل مع اللزوم إلى سوى قلب انتهاء حيما في كل واد وفرنتم للسماء علمني الله لدى الأعداء مسازح الكل وكل داء براس من فارسني أقصاه والله من نصرني جزاه صلاني الله على محمد
محمد على الذي فاز به من حمدا للمنتقى رمتم الصحابة خير سلام من له الصحابة لأهل بدر ولأهل أهد رمت سلام الكريم الأحد وسلاما سرمدا على نبيك الرسول أحمدا يسر لأحمد بن عبد الله ما سروا في لوجه الله يسر له اليوم وبعد اليوم في بسارة بغير لوم حبل رسول الله الله بيا ما لسواه لم يكن يا رب يا مدى لغير مرسل بسببي على أولى الأعلى من تسببي خدمت لوجهك الكريم أما يودي إلى الأوخل صل صلاة بسلام يخلدان على نبيك وعمري يرشدا يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس منك تجيب لك خطابي موقنا بخير إجابة بلا لقاء طيب هديتني كفيتني الإضلال كفيتني الغلب والضلال عزبت ما عني يبيعت يا خبير ولي توسل منايا يا كبير يقول لله تعالى علما ولا يسوق لجهاد ظلما نويت شكر الله بالعالات وقادني فيها من الصادات ولا لغير درر الفجار وكل من سقوا ومن قد جاروا لا تنهني سقاوة أو دور أو ردة أو ولر أو دين وجعل الفلاح والسلام والقاد لي مع المنى الإسلام
المستهزئين الله مداد ربي بنعم الله كبادي المستهزئين الله مداد ربي بنعم الله إلى سواي ينتهي من كفروا مع المكائد ومن قد نفروا هدى الذين كفروا بغيظهم إلى سواي ونحوا بمكرهم وجوه أعدائي مع الأبدان لم تصد ذرية في البلدان نفع لغير يسوي الملاهي ربي وقد نويت شكر الله يا ذا الوجود والبقاء والقدم يا ذا المخالفة حسن الخدم يا ذا الوجود والبقاء والقدم يا ذا المخالفة حسن الخدم يا مخالفة حسن الخدم يا ذا الوجود والبقاء والقدم يا ذا المخالفة حسن الخدم أبدا والوحدة يا من ختامي إليه وهذا إنك ذو سميع زهزه المظالم أنت بصير متكلم جزاء لي كتابه المجيد فانجزر لك بلا افتراء النفسية يا من كفاني الظلم النفسية لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا مواني لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا مواني لك بلا شريك المعاني يا من به علمت ما لم يعلم بجاه أحمد الكريم في العالمين يا من به علمت ما لم يعلم بجاه أحمد الكريم في العالمين يا من به علمت ما يا ذا وجود وبقاء وقدم للعرش والكرسي خذ القدم يا ذا وجود وبقاء وقدم للعرش والكرسي خذ القدم فرد بجاه المصطفى والأمة يا مهر اكتب صلاة وسلام للنبي في الآل والصحب سوي الزكاة
سلم بجاهي وجاهي ما همته يا واحد الإقمام أبدلا على ذوي الإيمان بفرد يا واحد الأمان جميل أوصل جميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين اكتب صباح لجميع المحسنين والمحسنات الإيمان والإسلام خير بسارات بلا ملام معبد ربك القديم يا خير من يجود بالتقديم ربعت ذايا إليك يا شكور بكرم ومنة وبالشكور بحق والفك الكريم أبلغ إجابة يا من محوت قبله إلهي مسليا مسلما على الرسول في يا من هباني يبسول مسليا مسلما على الرسول في يا من هباني يبسول مسليا مسلما على الرسول في يا من هباني يبسول ni ngeen ko gisee njàng mi ngi door a àgg tey jii di juróomi fan ci weeru Ramadan ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp yàlla may nañ ñu fekkewaat bis bi incha allah suba di juróom-benn fan ci weeru Ramadan kuréel gi ay njàng mi ci kanamu këri sëriñ bi mooy kuréel Sëñ Abdou Lahat mi nga xam ne moom lañ ko duppee kuréel Sëñ Abdou Lahat bu Hizbut baax ci bi ñu suñu borom mayee ñu fekke ko te tal ko te fas ko yéene ànd ak moom ak yéen incha allah ba keroog weer bi di mat kon li nga xam ne moo ci des mooy jottali leen rek ne programme bi nga xam ne moom lañ leen waxoon tey naam arab bi jotul a jàll waaye incha allah fas nañ yéene àggale ko suba niñ ko defee ci anglais bi bu soobee yàlla programme choisi de vous parler d'un khassida très connu, très psalmodié par les équipes de chanteurs du mouridisme de façon générale, qui est souvent appelé Ahbabtu. Ahbabtu, c'est l'incipit du poème, mais en réalité, le poème, c'est l'acrostiche du propos Inna Allaha Mahana. Inna Allaha Mahana. A dit 10 ans que Allah est avec nous. Le propos signifie Allah est avec nous. Inna Allaha Mahana. C'est ce propos que le vénéré Cheikh Ahmadou Bamba a pris et a construit un poème qui est un acrostiche. L'acrostiche, le rappelons encore, c'est le fait qu'il prenne le terme Inna Allaha Mahana et qu'il construise un vers pour chaque lettre et la dite lettre commence le vers. Qui fait 12 vers. Et c'est un poème qui est inclus dans un recueil qui s'appelle Mafatihul Jinan. Mafatihul Jinan, c'est un recueil de poèmes qui intègre beaucoup de poèmes qui sont écrits avec la métrique Majzoura Jaz, nous y reviendrons. C'est dans ce poème qu'on trouvera Oudaïla et Zasaha, où on trouvera Fusti dans ce recueil, qu'on trouvera également Inna Allaha Mahana, ou le poème que nous allons présenter aujourd'hui. Nous disions donc que le maître du vers, c'est le maître qu'on appelle le maître. Une sortie sur elle, puisque c'est également la preuve de la dextérité du vénéré Cheikh Ahmadou Bamba. Vous remarquerez que
si vous lisez Ahbabtu, vous remarquerez qu'il y a chaque fois 3 fragments dont les chutes se ressemblent, dont les rimes se ressemblent. Parce que quand il dit Ahbabtu Rabbal Alamin, Mal Amin Wal Amin, Man Khadi Zikrul Amin, Likalkali wa Jasadi, on voit que in revient 3 fois. Vers se terminent tous par la rime en di, jusqu'à la fin. Mais on remarquera que dans la disposition des vers, il y a chaque fois 4 fragments. Les 3 fragments se ressemblent et le dernier fragment, n'est-ce pas, se termine par la rime principale en di. C'est également la preuve d'une dextérité profonde du vénéré Cheikh Ahmadou Bamba qui a composé le même Jazboul Khoulob, puisque Jazbou est également écrit sur le même modèle que du recueil qui s'appelle Mafatul Jinan, également sont construits sur le même modèle, sont écrits avec le même type de maître. Venons-en maintenant au poème. Nous disions donc que c'est un poème qui n'est pas long, 12 vers, mais on verra que c'est un poème prodigieux par l'étalage de la carrure spirituelle. Mais également dans de bonnes intentions retrouvera ces bienfaits de notre Seigneur, mais celui qui a une mauvaise intention en prendra pour son grade, regrettera amèrement, et on le verra dans toute la suite du poème. Nous verrons donc que dans le premier vers, nous voyons que ce qui habite le Cheikh est très clair. Il dit Ahbabtu Rabbal Alamin. Je suis épris Ahbabtu Rabbal Alamin, Mal Amin Wal Amin, Man Khadi Zikrul Amin, Likalkali wa Jasadi. Et ce qui est plus marquant, il dit Nadajulal Arshim Azim. Je me suis entretenu avec le Seigneur du trône, sublime, par amour et par des écrits qui sont des perles précieuses. Le fait qu'il parle de s'entretenir avec son Seigneur, mais est la preuve d'un charisme, d'un grade spirituel, d'une carrure exceptionnelle. C'est pourquoi le troisième qui suit, mon cœur, dit-il, est exclusivement tourné vers Dieu durant l'exil comme dans mes demeures. Ça, c'est la preuve d'une constance qui ne s'est jamais démentie dans sa trajectoire. Le Cheikh, dans une égale mesure, dans une égale constance, mais est toujours dévolu à son Seigneur. Et ce voyage, il ne peut manquer de l'évoquer. Et nombreux sont les passages de ses écrits où il parle de ce voyage, de cet exil, parce que cet exil a été un moment de transformation spirituelle, un moment d'alchimie, et finalement dans Jazaou Shakour, il dira qu'il est finalement devenu un soleil brillant, mais ça il le doit à cette transformation qualitative qu'il a vécue dans ce voyage qu'il ne regrette pas, parce que non seulement ça l'a permis nécessaire. Donc, il faut dire également que chaque fois que le Cheikh parle de voyage, le voyage, c'est une sorte d'euphémisme, c'est un terme qui n'est pas très fort, mais quand il dit voyage, mais il veut parler de cet exil forcé qu'il a vécu et où on l'a poussé dans des contrées très lointaines, où il a subi des coups tordus, où il a subi des exactions, mais c'était le prix qu'il fallait payer. Mais le Cheikh, n'est-ce pas, ne veut pas être quelqu'un. C'était une chose, n'est-ce pas, qui n'était pas dans les règles du contrat qu'il avait signé avec son Seigneur. C'est pourquoi, au lieu de parler d'exil, il parle souvent de voyage. Mais le voyage, c'est un terme, c'est un euphémisme, c'est un terme qui n'est pas fort. Mais ce qu'il faut comprendre, il parle simplement de l'exil. Donc, il y a également, dans le vers qui suit, il parle de Khili Wahibi. Chaque fois qu'il dit Khili Wahibi, mais mon ami, mon bien-aimé, mais il faut savoir également qu'il s'agit du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Ça, c'est une marque qui est son ami. Il dit au vers 4
d'une quelconque faction. Ça également, c'est une loyauté et envers lesquelles, n'est-ce pas, envers toutes les circonstances, mais il a été quelqu'un qui a été fidèle à son prophète, à celui qui est son intercesseur, que les choses soient favorables ou défavorables, qu'il pleuve, qu'il vente, qu'il neige.